Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu ñep di len ziyara di len jox sen waccu way di sant serigne touba cheikh ahmadou bamba khadim rasoul ci may gi mu nu may nu bok ci mom diko dundu di dundu khasside yi ta khasside yi di njariñ lo xamne moy njariñul aduna tay njariñul alakhirah serigne touba dimbalenu nu bok ci mom ñi ngi nuyu serigne mohamoudou muntaka mom cheikh mohamoudou bachir diko ñaanal fa nu gudd lol ta and wër ñi ngi ñaanal baye cheikh jembou fall khalif general de baye fall mu yagg fi lol lol ta and ak wër ci barkeem serigne touba mu melni bis bi nak ligueyum serigne touba mo ni demé lepp lo xamné dañ koy teunk ci waxtu yi serigne bi mom mbiram mune suko teunk ci barab lam tanhu durr yalul khut tan ak espace mom teunkul mbirum serigne touba serigne touba dafa nek ci bir may sunu borom yi kon ñi ngi jéggelu kilifa yépp ci ni waxtu yi demé ak ni mu teudé waye lepp ak cëmt la nu wara bok ñun ñep sant serigne touba te it buñ fi doon faran itam lepp day dugg ci biir liggey bi ni liggey serigne touba mo melni bes bi biñ ko waje ak tay diko waaj ci émission ci lampal télévision ci njitul serigne abdou djini abdou khadir samb ak serigne ibrahima khalil gueye diko dox diko wax diko nosé ci ay émission yu fassantiko ñok mbollem kep ko xamne yeen ci bir lampal communication ma ngi seen ni di jakarlo serigne khadim ndjay kayar ak serigne djili abdul khadir samb ci len seen liggey bu rafet am te deug te and ak passef yalna sunu borom gën len ko man do bis bi biñ ko jappé amon nañ yene jang ci lu tollo juromi junni khasside ak ñenti témèr ak juroom ñett fukk ak juroom ñett waye fi mu toll li ñu jot ci khasside yi lim bi wessu na lool da naka ñi ngi ci fan wéri junni khasside yi tégal ta bo lepp wakana hakan ak khasside yi ci dess amna lim buñ fi yonne ci jey suñu tofatu ko xamne tay ji da naka lako motti li ba fi lako tambalé ci barab bi te lepp day dugg ci passifu talibé rek ak seen bëgg ci serigne bi waye nak serigne bi mom jar na ko yarna kon ñi fasiyene dugg ci lim kilifa yi nga xamne ño tew tay suñu kilifa bayiko ci jabo serigne touba ji su noppé présenté kilifa yi fi tew yépp ñi yalla dogal ñu mën leen tuddu ñépp ak ñi tuddul ñépp dugg ci biir liggéey bi ni liggéey serigne touba te kene am tawfiq jabo tuk cheikh mansour diouf itam def nañ ci liggéey bu am solo bañ waxé ni lim bi juroomi junni khasside lañ sax ñom dañ ni tipp genn wal ci ñaari junni ak juroomi timer lañ wax ne soso nañ ko fi sas kéro biñuy joxe sinu lim ñom dañ ko bolé ak sëriñ bi di leen bigal di leen berdel defal leen ci ay diplôme d'honneur ndax khasside yi mom moy tawfiq tay moy tawfiq ëlëk tay alquran day wax ni يطوف عليهم بلدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون حور عين يوينغا خامن نانيو ميل سي تار اك دراجا اك نلين سون بروم بيدي سيرين توباني ان الذي كتبت في البحور خست فيها مهور الحور نينا تيان غي تيان اورول اينا الك دنتنا كو تي بير خسيده يي لول داينا سيك توفيخ داينا سيك ندام سيرين حمزه مباكي يوني نفي ديليغاسيون بو ام سولو سيرين فالو مباكي موم سيرين صعيب مومي تام جابوتام تيو نان في سي ديغلام ak delegation bu am solo lol
serigne abdou samad mbacke mom serigne shuaib mbacke momit yeblene fi ci ngant lo xamne dako dab ci bis bi te mu wajjon ko ta joxe kaddom te digi won te yo xamne yu am solo la waye jabotam gep yebal ne len ci ndigulul khalifam ñu tew ñu ngi ni ci barab bi tew na fi ci jabotuk serigne fallu mom serigne shuaib serigne shuaib mbacke mom serigne fallu serigne mamour mbacke ibnu cheikh ahmed al fadl serigne mustapha mbacke abdou salam serigne cheikh shuaib mbacke fadilu serigne mustapha mbacke fadilu ak daayira derkele bi yep ñomi tew nañ ngi ci jotaay bi daayira parcel asibi ñomi tam ci delegation bi lañ and ci njital serigne abdullahi diaw serigne amsatou mbacke mom serigne shuaib momi tam yebal na delegation bu am solo ci njital serigne mustapha mbacke mahmoudan serigne abdul ahad mbacke abi serigne cheikh ahmed mbacke fadil serigne ibrahima gey khassida serigne mambay gey khassida daaira muqaddimatul khidma ñomi tam ñom ñep tew nañ ak ahlu khassida yep kenn desul digeenti pikine ak ties kenn desul ñom ñep ñew nañ ma ngi seen ci biir mbolo mi serigne ibrahima gey serigne ibra gey ties momi tam mu ngi ci biir mbolo mi ak delegation bu am solo serigne abdou samad mbacke mom serigne shuaib tewna ci ñimu yebal serigne khadim bashirou mor serigne abo bashirou mor serigne abdul ahad mbacke khalil serigne mohammedan mbacke abdou samad serigne ahmadou mbacke fadlou serigne abo mbacke khassida ak daaira hisbul khadim ñom ñep ñomit and nañ ci mbolo mi ak serigne maysa ley mu ngi ci mbolo mi serigne massamba diouf mu ngi ci mbolo mi serigne jili ñang momitam mu ngi ci mbolo mi serigne murtada mbouk momitam mu ngi ci mbolo mi serigne mustapha ñaan serigne nistre ñomitam ñi ngi ci mbolo mi ak serigne khali sek soxna bali mbacke momitam soxna bali muntaha momit yabal lena delegation bu am solo ci njital serigne jili mbacke ak serigne morlo ak serigne yousou yadd ak serigne mamoun lo kaydel ñom ñep tew nañ ci barab bi yalla leen suñu borom fay ci njital kilifa yoy leen yabal bok na ci itam ci ñi tew ci barab bi te di ay kilifa serigne mustapha jaxate mom cheikh mouloul murtada kum geureum la talibé la bo xamne ku deggal la mom itam serigne abdul ahad mbacke momit mu ngi ci barab bi serigne mambay gey niñ ko waxe won legi ak serigne ibrahima gey ties serigne aline tioun lamfal mom mi nga xamne liggey bi yep moy jeuwriñ ga tay kilifa gi mom itam mu ngi ci ma ngi seen rakam ni serigne beydi tioun mom itam mu ngi ci mbolo mi serigne khadim ndiay kayar mom it tud nañ ko legi bay ndongo mbub mi nga xamne sunu bay la mom itam mu ngi ci barab bi serigne ibrahima tioun major mom itam mu ngi ci barab bi serigne ahmad salim jang mom itam mu ngi ci barab bi ñu koy nuyu diko jox waccu wayam da melni ki yek nonu bay ndiasse la sunu bay alhaji ndiasse ndiay mom itam ñu koy jox waccu wayam ñi ngi fasiyene nak duggu ci biir liggey bi lepp khassida rek lañ koy delo lim yi ñew ak yi ñewagul ak yi ni sentu lepp te lañ tankon muy juroomi jooni khassida lu ko wess te ful nako ay yoon wessu nako lepp def nañ ko addi serigne mohammedul muntaha mbacke yalla fi yag lol to and ak wir sunu borom sam ko defal ko katan ak wir lim yini sunu borom may ko mo matali ko ci barke cheikh modou bamba khadim rasoul bis bi nak wa kana haqqan liñ ko tuddé ñi ngi limali ci biir lolu ñu lim njabot ak mam cheikh ibrahima fall gep seenu talibé taxna ba ñi ci ëpp dañoo dem tok ci sesia ñen ñi wut ay basan tok ci ngir wormali ko khasside yi nak mom moy lepp liñ suñ tuba defal mu ni suko wax te tan nañ ño xamne ay boromi xam xam lañ yo xamni ño wara dik tay and ak nun leral ñu len ci njeriñi wakana haqqan ak len ci njeri khasside yi banu meuna gëna dundu khasside yi ndax serigne bi leppum dako delo boromam
serigne ibrahima gueye su fekke yang may deg ak serigne khadim serigne jili abdou khadir samb ngeen digesi insha allah ndax ñu meuna weyel liggey bi jere jeuf khasside yi wa kana haqqan bi nga xamni fi mu tollu ñu bari buñ dé tiant ak daayira ñen ñi diko tuddé tapas nocturne buñ bassé ci mbéddi am nuñ ko tuddé ba am nuñ ko gissé waye ka waxon dimb ni néna délégation serigne khadim lo gaydel mu ngi ci jotaay bi momitam ñu koy nuyu mok ñimu andal ñep serigne ibrahima gueye su fekke ya ngi dégg kaddu gi nga jégé ci ndax ñu woyel liggéey bi ndax waxtu won teñkon danaka wessu lu bari serigne mbacke madina mom serigne dam hatta momitam ñew na ci barab bi serigne abdul ahad mbacke mom serigne cheikh saliw moy ci barab bi serigne abdul ahad diouf ibnu baye abdou diouf momitam dañ ko bëgge darajal ci bis bi jox ko ci waccu wayam mi nga xamne dankitu khasside la won mom jox ko ci waccu wayam mu mat seuk serigne cheikh saliw mbacke momitam mu ngi ci barab bi insha allah serigne abo mbacke mom serigne fallu astaji momitam mu ngi ci barab bi serigne ahmadou salim jeng wa mom tuddu nagn ko legi mu ngi ci barab bi serigne modou diop momitam mu ngi ci barab bi moy directeur sabadola momitam wax nañ ne mu ngi ci barab bi neena delegation serigne khadim lo ñu ngi and ak serigne abdoulahi tiam serigne massamba ba mourid sak harouna sow ak mohammed dia ñoñu ñoy delegation ñu ngi leen di sante bu baax di leen gëreum di ñaan leen barke khasside yalla leen dal khasside yi moy lepp moy suñu njariñ teji ak ëlëk ci la suñu mucc nek ci la suñu tawfiix nek borom khasside gi day ma waxalan bopam ni man laktu rabbi maliki kulliyati حالي له كعملي ونيتي رددت بالله وبالرسول من خالف الحق ونلت سولي لولو نك تيجي ونلت سولي جوجو مو نيانام سونو بروم ديفال نك كو خول گيس كو لامب داج كو نوي صاح نوي سيرن توبا سيرن بي داج نك كاب ادنا لي لي ماجي ديغي سي ريومي بون ني ريومي بامبا كو موم ام نيوكو گيسه نينن waye ki wax ne malakani dunya wa ukhra samad ma indahu likhtaruhu muhammadu rewum senegal jaxaluko gisna sama beut maynama gannaaw ba nak dañu tollu ci jamono bo xamne lu nit wax ñu ne dako for ba dako deg ba serigne bi bindu gisna ci sama beut de serigne tuba wax ne lin qadatil amalu bil lamni wa rida wali jad rabbi bil hadiyati wal balad sun borom ne sun borom maynama yini fu way yini ci man lay dotiko addi it fu way joxe ci man lay dotiko man serigne touba wali jadar bi bil hadiyati wal balad neena rewmi it mako mom te defena wal balad mom bad bi muarraf la du nakira bad bi wal balad muarraf la du nakira kon rewmi serigne touba ko mom jeuf ji it jeufi khasside yi jeufi khasside yi nun ñi jang khasside bul xol kenn buñ déglu kenn nañ déglu sëriñ bi rek xol sëriñ bi japp ko wormal ko tane ci xasside yi ajru kitabati qa'imatun maqama shaykhin muqim yahbul maqama kon xasside yi day defare day terbiya sama bëtt may na mayit ma gis ni mu wax ni jundullahil ghalibin moy soldar si nga xamne ñoo yor ngoruk yalla gi neena yowlu sama khasside yi mo upp doli sen jëf billahi wallahi tallahi sama bëtt mako may serigne touba ko wax nan boko wax jiri jëf serigne touba jiri jëf serigne touba jiri jëf serigne touba wa ndax duñ jog taxaw wax jiri jëf serigne touba jiri jëf serigne touba jeri jeuf serigne touba jeri jeuf
nimre bamba kuma nimre bamba moy kiko mom nimre bamba kuma nimre bamba moy kiko mom jere jefe serigne touba mbake dama don barke lu jere jefe serigne touba dama gis mu wax beuy bi kon ma jall ci beuy bi da wax ni ajru kitabati yafukhu indahu jumlatan ma bihi yubahi jundahu jundullahi alkhalibin sen jëf ak sen bu yol neena dara ji xesi day ko pu dole ci yalla lol nak minum serigne touba la serigne ibrahima geey serigne sidi diop ma ngi lay nuyu di li siaré mom cheikh isa jenn mom nuru darini ñu ngi lay jox sa waccu way seigne sidi ñu ngi lay jaajeufal bu baax sa liggey am na solo li nga jang ci nuru darini lim ba yeb yeksina yalla sunu borom do la katanal kon serigne ibrahima khalil geey liggey biñu doon liggey ci khasside yi doon ko def ci emission yi jamono bi yeb di waxtane khasside gi di ci inviter borom xam xam di ci soñi liggey bobu nak xamna mom lañuy teunk tay inshallah kon su fekke yang may deg serigne ibrahima ak serigne jili abdou khadir sam ñu jégué ci barab bi inshallah kon mu melni kureel lamp fal yi nga xamne ay soppe liñ ci kër gi di liggéey lamp fal guddi ak becc ak seen yitte yépp di lamp fal ñoom it tew nañ ci barab bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal kureelu jisun bu masalikul jinan ci njitaal serigne muxtar jeng mom itam mu ngi ci barab bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm lepp lu ci mata fatale inshallah lepp danañ ko biral jallale ko bu soobu yalla kon serigne ibrahima khalil bismillah bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بركة برم توبا بركة شيخ مصمبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نونغي نيو بوكي جوليت ييب di nuyu bokki talibe yeb di jital ci nuyo bi ak ziar bi serigne muntaka mom cheikh ahmadou bachir khalif general kul nubrit di ñaan suñu borom guddal o fanam te wéral ko te katana ko ta agle yenem ci daraja l'islam noni lañ koy ñaanalé serigne cheikh jëm fall khalifatu mam cheikh ibrahima fall diko ñaanal serigne mustapha mbacke khalifatu cheikh massamba mbacke di nuyu jëwriñam di serigne mamba mbacke mu serigne massamba waye di nuyu bax serigne cheikh mbacke mu serigne mahmoud mi nga xamni moy rekaddu serigne massamba gep di ci toftal sunu jeewriñ bi serigne ahmadou mbacke mo serigne samba samba di nuyu mbollem kilifa yi tew ci jotaay bi xamna ci kanam tuuti di len dik ci delegation bi fi tewal serigne abdou sahane mbacke mo serigne shoaib bi nga xamne mom lañ dara jaalé ligéy bi mu yabal fi mbolo mu takku andak ak ay bokkam buñu nuyo ba nopi dinañ ci ñom waye dañuy nuyu jëruñu liggéey ko tedd bi diko ziar di serigne aline choune mi nga xamne moy le président directeur général groupe lamfal communication diko ndokkel ci bis bi diko ci sargal ndax jotaay bi bu mané am
yeneem la ak itteem ak dogom ci serigne touba motax nu diko jaglen nuyo ak bokkam yi teddi im andal yep nga xamne buñ ci tuddé serigne dam fall dana yobale bokk yep waye bala ñu dug nak ci sabab bi tax ñu dajé fi wara ñew ci kilifa yi fi tew la ra ñew dug ci ligéy bi ngir teunk dama jox sama bok di sama jeuwriñ di serigne jili abdul khadir sambu mu nuyo bok yi ñu dogo ñew nak ci jotay tay bi nimu wara teddé ci ak teunk suko defé nak mëna jobu ci ligéy bi kon señ jëri bismillah tafaddal mashkura bokk julit yi bokk talibé fi tew yépp ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dokkel ci bis bu tedd bi nga xamni ñi ngi ko jaglél tej qasida gu mag go xamni bo ba légui ñi ngi koy jangat lu toll ci juroomi wër muy wakana haqqan alayna nasrul mu'minin muy qasida gu mag go xamni serigne touba radiyallahu anhum ñi ngi ko talif ci dëkk bi nga xamni moy gannar ñukoy wax sahwatul ma ñu gën ko xam ci xomak ci atum jaksasin atum jinni ak ñett témèr ak ñaafuko ak ñett ci gadda yonent bi sallallahu alayhi wasallam bisuf tay nak doon bis bu mag bo xamni bo ba légui ñing koy woté ngeen dik nak wuyisi ñu di leen ci sante bu baax di ñaan ci suñu borom mi dara tawul mu defal ni ñi dajé ci ak tawfiq yi serigne touba tabarké bi nekk ci wakana haqqan alayna nasr mu'minin mu wessaré ko ci suñu kaw nga xam ni fi tew ñep ñi di leen di nuyu di leen ziar dinañ ñew ci tour yi insha allah serigne ibrahima dina ko lim kon ñi ngi nuyu yep di nuyu kilifa fi tew yep baye seen itte yep di bekk nak ci teway bi insha allah buñu delsi waté nak danañ dik ci qasida gi niñ ko jangate ci diru juroomi wër yi ak niñ ko seddelé indi tuti nak ci tarixu qasida gi indi ci tuti ci lenn ci xarbaax yi nga xamanteni mo ci nek kon ñi ngi nuyu ñep di sant ñep bi ñaan suñu borom niñ ko tambalé ci bismillahir rahmanir rahim ñu eggalé ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ta dajé tek tawfiqi serigne touba wa salaamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salaam wa rahmatullah serigne jili abdou khadir sam kon xamna ne ko serigne jili waxe rek daño tambale won ab ligey waye lata lolo ñu gi ndokkel ñi tew ci jotaay bi ñep mo xam ñi ne ci bir saay bi la wala ñukoy top en direct ci lamp fall mo xam ci television bi la wala ci site internet bi de www.lamfal.tv wala via facebook wala youtube ñom ñep ñi leen di sargal parce que ndax bari nañu nek bitim rew ñu bari fiñ tonne ci réseaux sociaux ñukoy top waye la ko ñew nak ci jotaay bi limi teddé suñu bokk yi tedd yi tew nga xamni suñu borom dogal na ma am lent ci ak ñenn ci ñoom nga xamne seen itte jëp dañ ko jéxal ci serigne touba radhiyallahu anhu rawatina war wi ñu fi dajale tay di khasside yi nang len di wax ahlan wa sahlan marhaban bikum ndax ñom bari ana ñuma xam ci ñom seen jëm way lu ci upp neewana ci sawu bi ndax liko waral moy ñen ñi ay daara lañ yor di jema barkelu ci seen ligéyu mambu tedd bobu mu jëm ci jangale ak yare kon nang len di ndokkel bu baax diko tek ci loxol seigne ahmadou bakay mom seigne fallou choy mi nga xamni
jotay bi bu doxé bak ci fi lu jëm ci walu jokkale bi ak sun digëté ak Serigne Abdou Samar Faye bu lepp ci loxam la ko tégon mu andal ko ak Serigne Mahamoud Al Hafiz mom Serigne Abdou Samar Faye bu ak Serigne Khalil Serigne Abdou Harram Serigne Khalil mom Cheikh Abdou Fadal waye nak jëwruñu ligéy bi di jëwruñu Serigne Touba di Serigne Muntaha mom Cheikh Abdou Bachir dafa yabal njabotu bopam ngir xamne lampe fal ab gop la ci bir tolam waye xam gi mu xamne ligéy bi ñu def ci ab ligéyam la bok motax mu yabal njabotu bopam ñu fekk ci njabotu serigne bi muy mom ñu mën ci tuddu serigne mam tiarna bakke mam cheikh al mohammed al muntaka mu fego ak bokam di serigne cheikh ahmed bakke mam cheikh mohammed al muntaka di taxawé ligéy bu mag bu tedd bobu muy académie minam serigne bi nongi di nuyu te di len ziar te di len wax dal len jam ndax ligéy bobu mo tuddu muy académie minam te seigne cheikh ahmed mbake mi di ko taxawé ligéy bobu ñukay tambali bobu mag touba yakana tay agna fa sori kon day melni ñom tool bi ma seen tool la cheikh abdou bachir jittem jëpp dafa jëmon ci xam xam jangale kon ñi ngi am bekte mu reuy ñu feggo ak seen bok di soxna mam diara mbake mam cheikh abdou muntaka nga xamne tay ji ab dajje la amon tay ji dafa amon dajje bu mag mu na waye bis bi ñu defal serigne touba ci khassi abakan haqqan dana tax dana toxal jotaay bobu and ak samay bokku ñew mbacke lu jek nañ ko bax kon ci gatal dama wax ne mbollem ñi ne ci salle baay ñuy setan jotaay bi baay diko deglu baay diko top ci réseaux sociaux yi kenn ku nek tuddu nañ sa tour jox la loxo wax la assalamu alaykum wa rahmatullah lima jublu wax moy sunu yene agna ci kenn ku nek ñu jaar ci aw tour ben par ben waye buñ tuddé jëwnu yoyé rek tuddu nit ñëpp légui nak fi may ñëw ci délégation bu Serigne Abdou Samad mom Serigne Chaim su rafé na ñu ñëw ci sommaire bi nak mu tambali ligéy bi liko waral jotaay bi biñ ko xalaté ben bëgg bëgg lañ ci am manam genn ak jublu lañ ci am wala genn ak dogu ndax buñ sétlo ren la 7ème édition bi ñu tuddé ko xassid ak atni waye nak ligéy bi mi nga tambal won ci jambar ji di serigne cheikh sidou mouhtar radiyallahu anhu ñaan suñu borom do lu jéggelam ak yermandem sa tax ci barkem serigne abdul khadir mom serigne cheikh sidou mouhtar téwna ci jotaay bi and ak serigne alhaji fall mi nga xamne moy jëwruñ fédération noru daréne yi téw ci jotaay bi na dafa wax ni daw bi mu fi joggé ñu nekkon ci xassid ak taysilon asir dafa na fasna yéene at mu jot fuñ ko wote té tam fekk ma ci réew mu ta am mangant dana ñew and koy na xamna de ngeen diggal seen djuma kon cheikh jidi mbacké mom serigne cheikh sidou mouhtar jërëjëf ci xamé ak rañé bo bi dé légui nak délégation bay ko Serigne Abdou Samad dañ ci léral tout rek na da ko mat ndax biñ ko défé jëruñu ligéy bi biñ ñëwé da ci wax ak mom fekk ñëk ñu waxtaan ci ak Cheikh Mahamoudou Muntaka léral ko ligéy bi mu sélé ko biñ diké fi mom dafa né señ bi comme xass na ko dégg man amatu ma ci kaddu loolu la wax ku né dégg na ni mu woté yit ni mu woté xéetu woté wo win wi bari wul nga xamné yéena mo mu ñu taxawé ligéy bi séré ko wa dama fay dox ni ku ñu jox ndigal du tanal bopam waye nak
mu and ko ak magam dama xna delegation ba fi tew yeb ñoo nga fi tewé ci turu seigne abdou samad bakay mom seigne shoaib moy ñi fi tew ci turu seigne abdou samad ñoñu ñi ñu gis ci kaw mbolé sen dañ fay tewé ci turu seigne abdou samad mu seigne shoaib waye nak mu and ak bis bi bokkam yeb magam cheikh mohamed fadel mom serigne shoaib rakam nim ko waxe ci wote ba muy serigne amsatou mbake mom serigne shoaib nam wote ba ko ne deg na ko waxna doyna ma ci lepp tamay moy sama loxo li gen ap patch la bu fi nek li ap patch la bu fi nek waye fe ca wala serigne cheikh mbake mom serigne fadel shoaib ak serigne alim diop khidma di jeuruñ serigne absan di jeuruñ serigne amsatou mbake mom serigne cheikh fi ci dakar ñoomé ñanga fe ca wala ak mbolom mu tak ñuy séré ñom ñep né dañ fay téw ci ndigal serigne kilifa waye nak ci touru serigne absan mom serigne cheikh mi nga xamne mom lañu jori ñëlé dagay bi légi nak ñu daanalé ko ci njabotou baye abdou diouf ndax armo jot dañuy fatiliku magi jangakati daw ñong ci doon fatiliku seigne modou dara na xassay yalla yaddu digëna ngir manam ci bakk xassida yi ren ñu na dañ koy def seigne baye abdou diouf xassay mu liggey liggey bu reuy ci ñangum xassida ñu def délégation bu takku jugé touba ñu mën ci tuddu tawam di baye lahad diouf ak doom soxna ami diouf ak jarbaatam serigne cheikh diop def nañ mbolo mu takku joge touba ngi ñu fekke sidi kon fofu da na doy sekk ci aw taxawal legi nak ñu jublu ci legay waye ñi xamal mbolo mi ne jotaay bi jotaay diine la ta ñep xam nañ ko ta serigne moustapha dafa fatali won ne nañuy legay serigne touba jaamo ko yalla jaamu yalla legay le ko serigne touba té li moy li mo ra ñu bëggoon waxtu tébis bi fu mu joté da nañ taxawal ligéy bi noddu julli wayal ligéy bi ligéy bi nak ni lay tëddé li fi dajalé dafa jaaré ci émission Dadju Khassida di bénn émission ci gri programme Lamp Fall wayé nak sabab bi nak dëgg dëgg nak saw bo ci khassida wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin lol seigne jil dana ci ñom xamna ko ni ñeuk def dañuy jox kaddu gi seigne jil abdou khalid sam way lata lolou ñuy lera ci bir parrain yoyu ci bir lamp fall dafa am lañu tuddé parrain lamp fall ndax at mu jot dañ ko tuddé lenn ci ay secteur ngir lan ñu xamné lamp fall ñepp ñoy yemo ci li liggey ci barab bi daw ñu ko tudde won wa déscréliser bi seigne kharim yaay kay jité ni ko mi ngi ci jotaay bi yako jitu won ren nak ñu tudde ko équipe technique bu télévision lamp fall ak bu radio lamp fall ak wa rédaction bi nga xamné dañuy yëngu ci walu information bu dé équipe technique télévision mo ne ki lañ jité moy alhadj cheikh gueye bu dé radio bi serigne gueye modou sadiq bu dé rédaction bi vi abdoulaye diop mo len jité ni ci jotaay bi inshallah lool yépp dañ ci ñëw ci karam kon xamna légui dañuy def moy dañuy jox seen jidi mu defal ñu rek ben teunk manam ben fatali rek ni ñu wax teunk ben fatali ci khassida giñ fi dajala tay mu khassida wakana khan dañ ñu ko teunkal ci li fi jaar bu noppé nak ñu déglu kurelu jalibatu maraxib bo cheikh mansou diouf bu yof ndax khasside gi dañ ko def ñett patch ñom ñoo wara jang patch bu jëk bi bu noppé dañ jox nak serigne ahmadou mbake mom cheikh mohamed mourtada mom serigne cheikh fati fall mu dal mufti de kenn ci kurel al wafa nga xamne ñom seen liggey ci li rek la jëm dañu teunkal ci ay minute solo manam dayob minum serigne touba dayé bimu am
waye dañu indi ak jangat ci khassida gi waye nak dañu indi aslaf ci njariñu khassida gi bu ñoppé ci mom dañuy jox serigne khalifa buna fall bu mauritanie garak nga xamne barki dem la joggé mauritanie ci garak ngir ñoo fekké ci ligéy bi khalifa buna momi serigne buna fall mi da jangal serigne touba moy mamam ñu invité ko ci jotaay bi ngir barkélo ligéy serigne buna fall ci serigne touba ci mom di ndijay serigne ankoba fall mi nga xamne kenn la ci ligéy bi su noppé nak dañay jox serigne alim cissé bu serigne abdul hakim baxlu minam bu ko défé serigne ahmad bu waxtané ci walawé mom nak day dik nak jangatal ñu xassidé gi waye ñun dongay nak suñu digënté xassidé gi mom loolu la bëgg ci la bëggëndé ñun dongay taxaw bi ñu waral suñu digënté xassidé gi ginnaw bi ñu ko jangaseté buñ ci noppé nak amna bénn dossier buñ def muy bénn reportage ci baye abdou diouf mi nga xamné dañ ko bëgg fatiku tay té njabotam téw fi buñ ci noppé nak ci lañu jox kurel wakana haqqan alayna nasrul mu'minin ñom ñi nga xamné juub juroom wër bi ñu and ligéy bi ba tay wara nek jotay bu mucc bi ñom ño wara agal ligéy bi bu lolou jalla nak ci lañu dem nak ci cérémonie religieuse bi nga xamné dañuy jox cadeau kilifa yi nga xamné ño sabab ño jité ligéy bi tay tay kilifa ligéy bi kon non lay teudé daara wakana xana xamna ci kanam dañu jik ci ñom ci sen taxaway du nuyu bax serigne gay amar bu nako da ci téwayam xamna ci kanam dañu ñew ci dess kon serigne jili dama lay baye rek nga teunkel ñu khassida wakana xan ci teunk ñu dogu ñew ci dess ñu leral bokki nak né bala serigne jili jël daaju khassida liggey bi da mat té nak dañu ñew ni diko séré ci motax ñu mu teddé ni nak mi néwuñ ko ci anam wi waye tane dañu wo bokki nak ngir séré ligéy bobu tata nak ay cadeau ci kilifa yi ngir ñu mën ko yobul ngir wajalé ko dewe inshallah kon señ jili bismillah tafadhal mashkura assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh señ ibrahima gay jere jef ci léral yu am solo yoy di xam len rek mom la bokkal daaju khassida nak yalla def ñu tambali ko rek bi télé bi tambalé muy 1432 di defo at mi nga xamanteni moy 2011 nga xamni boko sété atum ren moy nek juroom ñettelu at at miñ ko tambalé rek ki lañu am xalaat di def khassida at mi motax ñu tollu ci lim bobu ren nek juroom ñaarelu at tax atum daw jotul wona am suko defé nak ay qasayit yu bari jaar na fi lu demé ni jalibatu maraqib lu demé ni mafatihul bisri lu demé ni minanul bakhil khadim lu demé ni taysirul asir atum ren nak ci lañ tan qasida gu mag gi di wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin suko defé nak ngir ñi nga xamanteni dañuy dégg khasside gi ta xamuñu ko ñu am luñu leen ci xamal rek ñu ko seigne ibrahima waxe nga xamni du toll ci juroomi weer ñi ngi ko doon leral kon tay ab teunk bu gatt rek lañ ciy def su ko defee bu loolu jàlle ñu ñëw ci leral leen juroomi weer yooyu niñ ko séddale woon kon ñaari pàcc rek moom lay doon insha allah su ko defee khasida wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin dafa bokk ci القصائد المقيدة بالآيات القرآنية دفام أي قصائد يخم بسرين توبا دفكو تنكي أي آيات القرآنية أم يخم منك تنكي وكوك ينكون تنكي نك موم لنك تدي نونو ينكون تنكي ون يدي كو تدي القصائد المقيدة بغير آيات القرآنية وكان حقا بينا دفا بوكي تي قصائد يخم بسرين توبا تي أي آية قرآنية mom lako teunk nga xam bi dinañ ci ñew su ko defé nak ku ne xam na ni buñ waxé qasida moy lo xam mi dañ ko way qasida bi nak serigne touba mi ngi ko def ci bahru rajaz nga xam ni boko sété mo nek juroom ñaarelu bahru ci al buhur ash-sha'r yi nga xamanteni mo nek ci arab tollu ci fukk ak juroom ben nga xam ni bi ci ñeek moy al bahru tawil
bi ci mujju moy al bahrul mutadarak bahru rajaz nak boko xamul moy fi abhuril arjaz bahrun yashal mustaf'ilun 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 nga xamni non la ko serigne bi tegge tambale ko ci wajjahtu kulliya bihamdin wa shukur ila waliyil mu'minina wa shakur kon ci bahr bobu mom la ko def waye dekk bi mu ko def moy mauritanie nga xamni serigne bi nak jaama fu bari ci mauritanie bok na ci tumtu morzin bok na ci lumbra bok na ci sarsar waye nak bim exé ci dekk bi ñi wax sahwatul ma nga xamni ñing ko gëna xam ci xomak ci lako def ci at mi nga xamanteni moy ama jak sasin atum jinni ak ñett témèr ak ñaar fuk ak ñett di defo 1905 waye nak wër bim ko def moy wëru koor kon ci wëru koor ci lako def nga xamni tuddu nako sax ci biir ay aviar ci bari yi wané ni sëriñ bi mi ngi def xassida gi ci wëru koor waye bis bim ko def sax bisu alxames la waye na mu am nak sabab bo xamanteni sëriñ bi motax mu def ko dañ wax ni jamono yi mauritanie dafa amone jafé jafé yu metti yo xamni dafa dalon ci ñafa dëkke won ay gardinaar yo xamni ben jubo wuñu won ci seen biir waye tam mu am nak bekkor bu metti bo xamni dafa amone bi nga xamantene loolu am ma nak ñu waxtaan ci seen biir wax ni amna wali bu mag bo xamanteni jamono yi mi ngi ci suñu dëkk bi di mauritanie di serigne touba radiyallahu anhu ñu ne legi nak dañuy def ben wafdu ben delegation ñew nak garal ko nak seen biir ndax mu ñaanal len ci biñu défé non nak fañ juggé nak sori lon ñu dox ko ay fan yu bari waye guddi gi mujju nak mu depp fo guddi allahu bersed di alhamis ku ñu wa abdullah ibn ubay gënd serigne touba def khasida go xamni ming ko tanki harafi wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin nga xamni li may wax bo démé ci al minhul miskiya fil khawariq al bakiya serigne mohammed lamine diop dagana bin nako waye nak serigne bashir mbake ci minanul bakhil khadim fi sirati cheikh al khadim bind nako biñu xeye nak mu netali genti gi ñim andalam way li ci gëna yeme biñu dikkelé serigne bi wax ko rek dafa dal li juk dugg ci biir genn khasida gi mu toy xep nga xamni loolu la khasida gi tambalé di woné li nga xamanteni modi xarbaax yi ci serigne bi def motax nak nim ko teralé modi dafa indi ñetti aya nga xamni li ci gëna siiw nak moy wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin nga xamni mi ngi nek ci sotu rom suñ borom wax ni wa laqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'u bil bayyinat fantaqamna min alladhina ajramu wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin nga xamni boko sété da fay tollu ci ñaar fukki xaraf ak ñent waye serigne bi nak dako bamtu ñett yoon yoon wu ñeek ko mi ngi tambalé ci wajjahtu kulliya bihamdin wa shukur ila waliyil mu'minina wa shakur nga xamni moy matla'u qasida gi ba ci nafaytu iblisa li ghayri abada fi shahri dha wa kull man lam ya'buda waye nak serigne bi yoonu ñaaral bi mu tambali wat wajjih li man qad amanu wa aslamu wa ahsanu muhjil man lam yuslimu ba ci najjayta man bi yata'allaqu naja min ash-shayatin fa shukri yasma yoonu na cel bi nak mu tambale ko ci wajjahtu shukriya ila ar-rahman al-malik ar-rahim dhil azman ba ci najaka abduka khadimu abdika murtajiyan lil almuna min indika nga xamni kon moy ñett yoon yi nga xamni serign bi baamu nako mu jëlat na benen ay bo xamni ñi ngi koy fekk ci suratu ali imran ci mujgi sax señ bi wax ni fasajaba lahum xamni suñu borom dafa wax ni nagul na len sen ñaan serign bi nak dako baamtu nak ñett yoon yo ñiko baamtu ñaar yoon yoon mu ñëk bi moy faza allazina sa'idu bil khair wa ba'a man lam yas'udu bid dayr ba ci minni lahu anfa'u hamdin wa shukur dha khidmatin lil mustafa al abd al shakur handi boko sete day tollu ci fukki way ak jurom ñaaral yoon bi nak moy faraqtu jumlatan min al mubah liman kafani dhabin mubah ba ci muhammadin sallallahu alayhi bi salam wasilati lahu wa liqad al kalam mu tollu ci fukutam ak jurom boko bolé muy fanwer waye nak mu indi wat benen ayam bo xamni mi ngi nek ci sotu sajda muy fala ta'lamu nafsun ma akhfiya min qurratin
من خورة أعين جزاء بما كانوا يعملون يخمي لول نك موي تانتغي موي فايغي واي بوكو سيرلو سيرين بي بن يون رك لاكو بامتو تامبلي كو تي فرحن الاكرم تفريحا يدوم بانني خل وحب وخادم با تي بي موجي بي موي ناجاك عبدك الخديم ذا صلاح مسلما على مزحزح القلى بوكو سيتي مو تولو تي نين فكي واي اك جوروم نيت قصيده ييب كون نيك تيمير اك جوروم فكم waye nak serigne bi dafa bamtu azhabta ñett yoon mi azhabta fawran li siwana kullaman laysa yakunu mu'minan musliman muhsinan motax mu tollu ci temer ak juroom fuk ak ñaar kon ni le serigne bi teñke li nga xamanteni moy khasside gi madmun bi xamna duñ ci sori ndax serigne ahmadu dana ñew leral ko waye di nga ci fekk tawhid bu wor fekk ci ñaan fekk ci sante da xam mi ñaan gi nim ko toftale ñaanal na ci bofam ñaanal ci yonenti bi ñaanal ci yonenti waye ñaanal ci nak xéetu yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ñëwé nak ci daaju khasida muy xaju ñaaral bi ñu teŋ ko rek moy dañ ko xaj nak juroom ñetti xaj ñenti xaj yi ñi di ci dalal ay kurel ñenti xaj ci dess ñu di ci jarl ñi nga xamanteni ñoy jangum kenn waye ci biir loolu nak ñu dalalon ci ay borom mi xam xam yo xamni sa suné dañuy ñew diko and ak ñun nga xamni ku ci mujj rek moy serigne khadim ndjay kar yu ci jaar diko nuyu di nuyu mbolem desk bi nga xamanteni moy desk religieux bi bot ci ginnawam serigne khadim di borom xam xam diko bax nga xamni mom ñi ñaa sakko ci mbolam ñepp ñu ñaanal ko ndax ko am solo la ci yoonu mourid allah ju ndongo serigne abdourahman serigne assane yepp ñi ngi leen di nuyu su ko defé nak ñu tambalé ko ci bop khasside gi mi wajjatu kulliya bihamdin wa shukur ila wali almu'minina washakur bati rudda makaidan ida ila alida ya man habaniya bi muhjilin ida mu tollu ci fukki way ak jurom ñet ñor ñoonu ñaaral bi ñu tambale ci awsal li kulli muslimin wa muslima masaratan ya man kafani dhalama bati najaytuka alyawma wa amsi rajia wali qadayta duna shakkin hajia mu tollu won ci ñaar fukki way yoonu ñettel bi ñu tambale ci awsal li ummatin nabi ahmada مصليا عليه في من حمدا بتي قلوب جمله الذين افلحوا ليتوجهت ورب المصلح متولو تي فكو اك جوروم نينت واي يونو نينتال بي ني تامبلي تي الى الذين ظلموني قبل نحط مضرتي كذاك الكبل بتي سيق الذين تركوا عباده لنار من لم يطع عباده متولو تي نيار فكي واي يونو جوروميل بي ني تامبلي تي تعيب من اراد ان ينقض ما ابرمه من ضيفه لم يضم بتي براعة المختار ليست تخفى الا على من بنكال يخفى متول تي فكي واي اك جوروم نينت يونو جوروم بنل بي ني تامبلي تي للمصطفى وجهت ما خصرفا لغيرنا ابليس وهو انصرفا بتي اجر الذي ما عنده لا ينفد وصل لي وما اعتراف نفد متول تي نياار فكي واي اك بن يونو جوروم نيارال بي ني تامبلي تي خدمه خير العالمين احمد عليه تسليما كريم حمدا بكي زنت قصيدتي تهي شكورا ولم تزل يا مالكي شكورا متولتي فكي واي اك جوروم نينت يونو جوروم نيتال بيغا خامني مو تي موجو ني تامبلي كو تي اكرمتني اكراما مما شافعل وكل ما اردته من كان فعل بكي بي بو موجي بي مي ناجاك عبدك الخديم ذا صلاح مسلما على مزحزح القلى متولتي فكي واي اك جوروم بن غا خامني كون ني لنجكو تيرالي تي djuroom ñetti émission mu toll ci djuroom yi wër mu am solo lool ndax liñ ci sétlu modi qasida buñ indi rek ci daaju qasida da fay melni nit ñi jamono bobu lañ koy gëna xam xam bi dañuy djup nak dem wuti ko diko gëna bëgg diko gëna gëss da xam bi def nañ ci tak sax meenul baxil khadim biñ ko défé ap moma amma ñu doon jaay téré bi waye dafa mujj sax jeex ci ñoom nga xamni kon émission la bu am solo bo xamanteni xamna buñu delu sé sax insha allah niñ ko teurele dess na ci jaarab bam gëna leer kon ñi ngi nuyu ki nga xamanteni moy jeewriñ di serigne aline tune di président directeur général bu lamfa nga xam mi li yépp mom la serigne dam suñu mag ñi ngi koy nuyu di nuyu ñepp kon seyna ibrahim loolu moy li nga xamanteni mom lañ bëggona rek leral ci khasside gi serigne xamna ba law ñoo jall xamna ñi ngi wacc pour note dess na ay simili yu neew rek señ jidi legi xamna da ngay leral khassidi ge tay ñet buntu yi
bu ñëk yi fan lay tambalé ak fan lay yam ba ci digg ak ba ci ngir ñi ñew ñu xamaalé ko nonu xam nga khassida gi jërëjëf Seyna Ibrahim muy lu am solo boko sétlo dafa tollu ci téméri way ak juroom fuk ak ñaar xam bi ñaar yu léral na ko muy ñetti azhab tay moko waral su ko défé nak kon xaj bu ñëk bi dañuy tambalé ci matna khassida gi rek muy wajjahtu kulli bihamdin wa shukur ila wali almu'minin wa shakur bam am jurom fukki way ak ñaar xamni biko jurom fukkel ak ñaar fofu lañuy yam tambale nak ci jurom fukkel bi ak ñatt ba ci témèr bi ak ñaar tambale fofu na ba ci témèr bi ak jurom fuk ak ñaar nga xamni moy beyt bi xamni mo ci muju muy najaka abdukal khadim za sala musalliman ala muzahzih alqura kon sayna ibrahim non lay demé ndax boko sétlo témèr ak djuroom fuk boko diviser ci digg bi day melne djuroom fuk lay don way xay bu ñeek bi na djuroom fuk ak ñaar lay don xaju ñettel ñaaral bi djuroom fuk xaju ñettel bi djuroom fuk kon non lay demé nga xamne kon kurel bi non la ko wara jangi fi nga xamanteni tay dañ fet dajé di tej li nga xamanteni moy daaju khasida nuyo bi na ak ziar bi ma tek ko ci loxol cheikh mohamoud murtada mi tok ibnu cheikh abdul ahad mbake mu cheikhul khadim mu tegal nuko ci loxol cheikh muntaka ibnu cheikh abdul bashir khalif general de mourid ma ngi len di ñaan yeen ñepp ngeen yalla fi yag te mu and ak wër mu ag ci njabatu cheikhul khadim gep di nuyu nak mbollem kilifa yi nga xamanteni moy ahlu mbake ak ahlu musobe ak ñi nga xamanteni kenn ku ne yalla jox na la cëru l'islam indi leen nuyo sama jëwri muy alhaji mbacke yu fay mi togal serigne touba ci dakaru ak liko wër bi ma woyé fekk man maa ngi jóge poroxaan fa la julli tisbar mu ne noo mën a def rek alluy nay man maay moom te bisu boobu ginnaaw serigne bi danoo jox noël bu neex muy serigne muntaka ni le 20 septembre lay ubbi jumaay masari kour dinan kon ne ñepp ne jere jefe serigne touba 20 septembre bobu nak mom ci la ne mune ma yaay man ma yow ma la yebal yaak jili ñang ngeen dem nel aliyun mourid sadikh ba nel aliyun jambaal l'islam je nel aliyun ki dul soppeku te lim bëgg bëgg nako ba nopi ne ko ma koy siaré ci bis bu tedd bi man ak lima jaaxal mooy dañ ni mooy 7ème édition noo ngi ci 7ème mois tey la 7ème jour mbir dama ni ñoo ngi ci 7ème édition noo ngi ci 7ème mois tey la 7ème jour kon yaakaar naa ni li nu bëgg la Serigne Touba dana nu ko defal kon ci daraje xasida googu di wakaana aqad alayna nasrul muminin nga xamanteni luwaay wuti ndimmal te wuté woko ci Serigne Touba japp na né xamoo li xew ndax ginnaw wakana aqad alayna nasrul mu'min mom musul wa ganar kon nar yi Serigne Bamba len dimbali 1914 mo dimbali Touba bi France Serigne Bamba ko dimbali ci 1914 dimbali Arabie Saoudite ci 1925 way ñun fan lañu wara wuté ndimmal furul ci Serigne Touba gaay jog len taxaw ne len jere jefe Cheikh Ahmadou Bamba hey dina jeffe serigne murtala dina dimbali ki dimbali ki dimbali mauritanie ci khasside gi dimbali wa france jox leni soldat dimbali arabie saoudie kon yakadani koku war nañu baye xel ni budé nimmal mom la ko yalla jox dina jeff serigne legui nak ma gatal kaddu bi rek serigne aliyun man damay ñek te mag yow noy and ba ci kanamu serigne touba li nak man ma xol ni serigne abdul ahad mbake baye cheikh murtala mi moni ku leggeel serigne touba de mourid ye la wara fay te xol na ni amna ci jambar yo xamanteni leggeel nañ serigne touba te ban mourid la ma bëgg ñu dimbali ma rek wal ma serigne khadim ndjay kayar mi nga xamanteni boba ak legi mo ak serigne jili mi ñi ngi and qasida gi ma ñew rek mu ñew jël li addi cheikh ahmadou bamba khadim rasoul
xamni mom liggeyal na serigne touba mouride ye ko wara fay waye ma ngi ñaan nak cheikh abdou ahad nañ ko jox cheikh abdou ahad serigne mourtala bu cheikh abdou ahad bu joxo nako solol wa wax na deug solol koko nako jox waaw nañ ko jox serigne mourtala mu cheikh abdou ahad ni ma yoni won abidjan barki dem waaw serigne bi solol koko ki liggey katou serigne touba la go xamanteni ba mu nekké ci lamb fa nak légui ba tay mësa yak dara ñepp d'accord nañu serigne khadim ndjay mouride sadikh la en gaay way def leen ni way ñepp d'accord nañu khadim ndjay mouride sadikh la waaw bi ci dess ki ma ci tek serigne aliou muy serigne mamour mbake xamsa diine nga xamanteni ñepp d'accord nañ ni mom mouride la legui damay jël mouride bu mag bi muy cheikh mansour diouf mi teewal serigne touba ci yoof ak ngor ak wakam mu joxol mako serigne mamour mbake xamsa diine mbubi nak poroxat la ko tambali won djuni mbubu la seigne djini sam len nangul seigne mamour xamsa diine seigne djini man nangul seigne mamour xamsa diine acci waccal fele ci seigne mansour seigne djili nangul serigne waw nangul koko jere jeuf seigne modou waw am sante nañ bu bax ci yene ji ndax yene la jo xamne yag nga ko yag nañ ko waxtane waye nak da nga xone bis bi nak nga ñu defal khasside yi da khasside yi mo cheikh massamba nga ne mom nga tan pour nak terel ci jeewruñu serigne touba yi ñong ci am bekte mu reuy ci tour serigne aliou waaw ñu ngi lay jotal ak cyantam ak ñaanam ba li nga yene liggey serigne bi ci tolu l'islam bi suñu ban defal ci ko wepp ñort jeureujeuf sam jeureujeuf ma ngi andon ak serigne djili ñang ñun ñepp ñu tew fi di sant nak mouride yi den wax ni dama joge poroxane te ku ne xam na ni da jóge ci barab ànd ak koor te boobaag léegi xawoo laxasu day xaw a kéemaane maa ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh su ko defee kon ñu maas a teewlu kuréelu jàllibatu maraaxit ñu jàngal di bunt bu njëkk bi Serigne Chouaib bismillah ñu maas a déglu bismillah وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكر كن يا ولي يا خدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن أصبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن أصبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن نفعتنا بأفضل الإيمان فلد البعير جميع بالأمان حفظنا به وبالإسلام فلد وزل كل عن الملام ختمت سيد البرايا أحمد والأنبياء ورسليا من حمدا الصلاة والسلام أبدا لهم كما أعطيت من
من لم يعبد إلى النبي قد صلى وسلم والأنبياء ورسل منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي لمن تركت ما يسر بلا نهاية وحمة تقبلا يسر لسيد الورى محتارا يا باغيا جانه مختارا وتسلم في أبد على الذي لك يقود من أبد أكتب صلاة لجميع الأنبياء ورزل في تسليم واسكر كربيا نبي وصلي وتسلم في احترام على النبي والآل وصحب الكرام حسن عظيم الصمد على النبي والعلي والحمد رد مقائد العدا إلى العدا يا من خبى لي بمهجر العدا أوصل لكل لمسلم ومسلمة مسرة يا من كفى للسلامة لكل مؤمن وكل مؤمنة أو للبصارات لسف منمنة مدة لكل محسن ومحسنة على بصارات ترى مستحسنة وجل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من متى يقول كن يكون يا من يكون من لم تكن ناديتك اليوم بحمد وشكر في المؤمنين يا ولي يا شكور يقول لكم فيكون خاجم منك بلا هد ولا تخاجي نفيد إبليس لغير أبدا في زارزا وكل من لم يعبد وجه لمن قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مجل من لم يسلموا قوي لأمة النبي صلى الله عليه بي تسليم رب جل إجابة تزحزح الأعداء إلى سواهم سرمة وداء نابو يا كريم يا مهيمن ليستجب وللذي يهيمن حفيظ ذو الأمة خير المرسل للذين كفروا بالرسل قل لهم النصر العزيز العاجل عاجلا وآجلا قل لذوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد عن ذوي الإسلام الركون إلى إداك وعن السكون على النبي يو الرسول الملتهب صل وسلم يا مبيد من جاءت للمنتقى والآل وصحب الكرام عزي سلاميك وجلي بالمرام يا من له الحرف كما له الأمور يا مغنيا أعطيتني عن الدم ناجيتك اليوم وامس راجيا
حديدا دون شك حاجيا أوزن لأمة النبي أحمد مصليا عليه في من خمدا نصرا عزيزا يشمل الكبار ما صغاري رلهم منبارا زن الحديث والفروع كالكتاب عن الذين كانوا من المدى رافعوا بر في الكتاب والفروع مع الاحاديث سياه زابرو اتيتني الجميع دون السلب ولتقول صلى وتتلب لي عسل الذي اريد انفعي بي الورى يا مغنيا عن مثلي ما اتخذ الدر لي بالمنتقى وقلت لي ما وده زهو التقى وجهت لي ما لا يزال عجبا يا بدل لصالحين النجبا مددت لي مدد من لا يخفى عليه سيف جدتني بالعفا نفيت كل لمن خلاني فهرب لما يزور دواما ذاكرب يا الله يا رحمن يا بصير خادر يا رحيم يا نصير نجيت من بي تعلق معه من الصيادين وشكر اسماء نجيت من بي تعلق معه من الصيادين وشكر اسماء وجهد شكري إلى الرحمن المالك الرحيم ذي الرحمن وجهد زوري إلى الرحمن المالك الرحيم ذي الرحمن كرمني بمرضي وبلدي كرمني بمولي وبلدي مكرم بأمن زاف خلدي كرمني بمولي وبلدي مكرم بأمن زاف خلدي Serigne Aline Thion
nang koy ndokel bu baax te diko hal diko wax dalal ak jam di nuyu baax soxna Astam Bakay mom Seigne Khadim docteur di kenn ci lamfal ak delegation bi mu andal yeb mbokona ci soxna Yassine Sey ak mbollem ñi mu andal defena soxna Yassine Sey ak soxna Madou non la ak soxna Madou ngi lan di ndokel waye nak di ziar nak delegation bayiko Touba Parcel ci njitalo sunu wayjur soxna Gas Fall ak sunu yaay soxna Ndey Diouf di wayjuru Seigne Amsatou Gueye bi nga xamni mo taxewon initiative bu am solo muy gindi serigne biñ tudewon gindi te ala cheikh gueye mi nga xamne moy responsable technique de la télévision réaliser ko won yaayam tewna fi muy sonna day gueye ñuy ñaanal bax seigne amsoudou gueye suñu borom do la jéggal ak yermandem ndax ligéy bi buñ koy ibbi sen kurel ñoko ibbi won kon ñoo ngi nuyu seigne jibril gueye di tag nuyo wa daar ci loxam du nuyu suñu baye cheikhou gueye waye nak di nuyu suñu baye cheikhou mbow du wajur sonna adiaxu jom mbow mom jotay yeb day ñew diko and ak ñun délégation Touba Parcel nak waxna légui soxna Gas Fall mako jité ak soxna Ndey Diouf ak soxna Seynabou Thiam mom téna fi ci touru akhlu minnan waye téna fi ci touru Touba Parcel soxna Maguette Diop ak soxna Ndata Ndey Sar ñom ñep mbolé sen ñom buñu mësaane ñew daawuma len ki ñu ne ma nak yañu taxaw ñoko deñu bay xel kon bayna len xel kon señ Ahmad xamna man na jégé ci fego ak señ Diène Abdou Khader mom na dafa bëggé no waxtané ak ñun ci bindu ba am solo mu jëmon ci sëriñ bi dayo mbindam dafa ñoo bëggono dafa ne bala ñox ci xasi nañu wax aslef ci dayo mbindam buñu noppé ñew aslef ci xasi la wakana haqqan ak ngariñ yi xamna na dañ ko xeyma won ci fanwéri minute waye ku na xamna jotay bi yéxé ga ci am xamna du ñak buñ ci amé ndigal ñu tënk ko ci ñaar fuk bu baxé ba bax ñu baxal ko bu xaté ba xat ñu xol ko rek ko Seyd Ahmad bismillah tafadhal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي ارشدا مبكي طالبي ما نغي لن دي نوي بو باخ دي لن زياره دي جيتال سي نيو بي اك زياره بي سونو كليفه يي سي جتاي بي بون سي تودي سيرن كوسو مو شيخ محمد المنتقى ميغا خامني داني نيان يالا ياغال كو تي كاتنال كو ba limu yene liggey lepp mu sotal la ca mana soti lepp rek ci daraje Seigne Touba ginaaw lolu ci lu gatt niko Seigne Ibrahima waxe dañuy waxtaan ci lu aju ci qasida gi di wa kana haqqan alayna nasrul mu'minina wa lamp fal fm wa lamp fal radio bi ak tele bi yep ñu leen di ndokel di leen ndokel ci jotaay yu am solo yi nga xamne ñi ngi koy taxawal te ku fi tew yikna ci xolam njariñ ak jeexit ju wër jo xamne jotaay bi jeexital nako ci ñom ñu leen ci ndokel bu baax di ñaan yalla mu ndong ko
té bégal ci sëriñ bi di siyar cheikh mohammed murtada monsieur abdou lahad mi nga xamné mi ngi ci jotaay bi ak kilifa yépp rek ba lañuy dugg ci qasida gi ak liñu déggé ci li ci biir qasida gi dañu waxon né nañ tambali tambali bu gatt ci mbindum sëriñ bi ak barké bi ci né magga yu mbind mi bu la nexé bismillah bismillah ñi ngi djéggulu ci ndog ndog bi ngant la rek mo tax ñu tam won mu tok ci togo bi su ko defé mu gëna mëna matalé kon ñu bay rek ñu nekk ci rek serigne mamar ndjay dafar micro bi rek su ko defé ñu jox serigne ahmad mbacké moy la bismillah bismillah bismillahir rahmanir rahim mbokk yi kon niñ waxe rek balana dugg ci lu aju ci jëmmi qasida gi dañuy wax tuti ci mbindum serigne bi ci bopam ak barke bi ci ne ak jeexit yu reey ji ci ne ak doole ji ci ne ak mag gi nga xamne mom la mbind mi mag te lolu serigne bi waxal ko bopam xam ngeen ne serigne touba yalla defal nako ci mbind lo xamni defal ko mbindef lolu serigne touba moko wax mo wax ne ana lani fil khat ma lam yakuni wala yakunu khaliqi limumkini yalla defal nako ci mbindam yi nga xamne mom la ko sun borom defal nak ci mindam yu bare bare la amna ci yo xamni mal sna ko juñu rek xam ngeen ne balano dugg sax ci wax ji serigne bi wax na ci majmua bi ci abdullah dajale won amna fu mu wax ne bu ngeen toge ak ñi nga xamne zahir kesse lañu xam de len wax ak ñom ci lañu xam lol nak teunk na mourid yep ba li nga xam lepp do ko saña wax wa yalla def na itam serigne bi leppam amna ñaari wet amna wetu sharia nim amé genen wet go xamni wetu batin la go xamni xeyna serigne ba kesse moko xam ak boromam ba nga xamni mom la ko sekkal yi feñal maguk mbindum serigne bi yu bare bare la ci jitu moy señ bi lim bind lepp dako genné ci bir alquranul karim wahyuk sun borom gi moy waxi sun borom ji ci la señ bi ballulo ci la genné mbollem lim bind lolou moko wax waxne atat fim tidahil mustafa ayu rabbih bihi allah asra lil ula wa huwa ya'ruju خليق بان يثنى عليه بذكره فامداحه من اي مولاه تخرج كون لمو تاغ يوندي عليه الصلاه والسلام ييب تي بير القران لاكو генي لولين مارس نكو ديغي تي لي واخني لوبي منور بنور الوحي انا خلم يالا داكو ليرالي تي ليرو وحيوغي موتاخ nga gis qasida yi epp ci lu bari ci qasida yi bok señ bi teunké ko ay ayi alquran bokuna ci itam magayu minimi ak selay bi liñ ci meuna japp moy daray tiaxan dafa jegeewul minimi wala ludul nona lepp dafa sel la way kat ya da dugal ci seeni way sax ci luy nuru tiaxan ak wax jo xamni amul njariñ bok lolé señ bi dako seppi ci ay wayam dafa xane lam yanhu khatiya fudul aw kadhib wali kitabati
wali kitabati rida u yanjazib waxna ne ghaybtu andami anil fuduli alyawma lillahi walir rasuli ghaybtu andami anit taghazzuli bidimalin limadhi khairi mursali yi way kat da dugal ci sen seni way diko tambali ay way muy reusel seigne bi da waxane mom selal na samay way wëriss lolu motax mindam yoy yep amu ci muy min mu sel mo xamni yalla kesse ci lay delu ak rasulullah sallallahu alaihi wasallam lolu man nañ ci wax lu bare bare waye dañuy teunk rek njum te it amu ci lepp wër te wor seigne bi waxal nako bopam waxna yaqi qilami al khata wa sahwa baqin kafani al ida wal lahwa yalla musul nako ci njumte ak wax lo xamni bokut ak la wër li sabab nak lepp wër moy lepp dako tanke ci al lawhul mahfuz seigne waxna ne buy bind alli wajibi binde mi ngi jallok lawhul mahfuz wajaha lawhi wa qilamil lawha wa qalam alladhi hada wa awha lol waxna ci lu bare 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 neena lim bind lepp ma ngay tuxo fa lawhul mahfuz kitabati min lawhi rabbi tunqalu la yamtari fiha nabihun yaqilu ne ko am xel sax du werante ci ne mbollem limu bind ma ngay tuxo fa lawhul mahfuz kitabati min lawhihi tantaqilu waxna ci lu bare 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 seigne bi agna ci waxne yalla ko defal sañ sañ ci lawhul mahfuz مكنني في لوحه والقلم ومنهما ياخذ علما قلمي موتي جيل ديجا صباخنيكو نامكو نيهي لول سان سان سون بروم لا مو ماي كوكو ليك ليك سيرن بي واخني بادي ساماي باتا واي معنا مي تي لوح المحفوظ لا جوغي لولو تي قصيدا غيم تنكي فتقبلها ربها واخنا ني كتب الله تبارك وتعالى ان هذه القصيده من قلام ناظمها لفظا ومن اللوح المحفوظ معنا وايلي ليك موني معنا مي اك بادي ييب دانيو ماسي بايكو فا لوح المحفوظ اكتب ناقلا من اللوح الحفيظ معنايا رضوان العلي واللفيظ اغنا صاح تي واخني ميغي مسلو نيمي مسلو تي شيطاني non lay muslo ci sik saka ci ne limmi bind lepp ma ngay bayiko ci lawhul mahfuz leleg mo wax sax ne khalima gi may bind de khalima sun borom tabaaraku ta'ala yanqadu lil ilm min al lawh al qalam qalamuhu wa ma nahad anhu dhulam lolou motax bindam lepp di leru kesse waj'al tawali fi anwaran tanur saqi'atan bi hurmati an-nur al munir leru kessela mom bindum serign ndax lako waral moy dafa joge ci bubuk leri sun borom yi nga xane moy soti ko ci xolum serign bi lam taktubil aqlam bil midadi fi ghairi faydillahi dhil amdadi lumay bind mang koy bind ci bubuk leri yi nga xane mom la yalla soti ci sama xol moy lim wax ne waj'al fuyud kalkali munira qulub hisbika wa asti'nura motax setané ñimi wuko serign bi wax na né sama mbind day dakk shaytané nafat qasaidil la'in wal hiyal mughniyatan 'an al hisab wal kiyam seug bi waxna ni shaytan day daw sama mbind far haraba min si'ariya iblisul marid iblis far sakiya ila siwaya bakiya seug bi waxna yemul ci daw mom shaytané waye day and ak titangé juri yeri day and bu jallok sama mbind wala mu sien ko wala mu degu day daw kel yu metti bolo ko titange khafa al-la'in min kitabati fala yaqrubuni fa qasduhu li afala yemul ci lolu da fay joy bu degge wala mu jallok mbindum serigne bi lolu serigne wa ko wax waxne iblis ak mbolem setané yep buñu gisé sama mbind wala ñu jallok mom dañuy joy mom day joy mom iblis daw bu ko defé rasulullah nak day begg ngir limu toroxal iblis di daw tabassama al mukhtar min jinasi mundu bada bihi bukal khanasi muy min mo xamni yalla da nangul lepp
seigne bi wax na ne xam nga bam nekké Mauritanie le bindon waxam joji wax ne ludul mana wax ne bim démé ci geejgi bim démé ci geejgi la tambalé fofu ci geejgi ba ci mujj gi lepp yalla nong nako fofé da ko wax ci Mauritanie waye mujj gi gis nañ mu wax ne wa kulli qabila waxna ko batay sabata anna allah kana li bila su'in wala durrin wa kulli qabila qabila rabbul alamin kalimi wa sarra khayral alamin qalami qad bana anna allah lam yalid wa lam yulad wa minni taqabbal al qalam yalla nonguna mbollem limu bind qabilta li min asasin li balasin munabbihan fi dhaka am al asas محوت ما علي مر من بلا يا من جميع خدمي تقبلا nga xamne mbollem limu bind te ligeyal ko serigne te ligeyal ko sunu borom ligeyal ko yonte bi yalla nangou na lepp yemu ci lolou serigne touba li fess batam bari wut may guñ ko may da ngay gis mus ñaanat may yu upp doole yoy te wax na ne yalla defal nako ci mbindam lu kawé ñortam lo xani mo musitu ko xalat sax ya ja'ilan khatti fawqa dhanni wa dhanna ghayri ya 'aziman manni min mo reey la agna ci wax ne minni mi luma ci bind rek day yek dem ci arasi sun borom ja minni lahu qasa'idi wa rufi'at lil 'arshi wal kursi wa hiya nafa'at lum ci bind rek day yek wax na ci lu bare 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 inna qasa'idi ila al 'arshi tahat té lolou moy li alcorane waxne ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal 'amalu salihu yarfa'u serigne bi waxna né ludul alcorane ak hadithu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam la ca wër mindam moko fété kaw té lolou mi ngi ci majmu' bi cheikh blad mo lon té ni waxne yaronte bi moko bindul lettre bu ko bindul lettre it moko wax lo xamni dako serigne be ko bindat né ko ya ahmadu أوصيك بمطالعة الكتب التي قادها الله تعالى إليك لئلا يضيع العلم الذي قرب انقراض أهله واجعل ما كتبته في ربك وفي شواهدا بأنك عبده وخليله وحبيبه تعالى وبأنك خديمي وخليلي وحبيبي ولا تكتب شيئا بعده فإنه أحب إلى الله تعالى وإلي من غير القرآن والحديث ينتبه موكو بندب لأثر نكو يو أحمد tire yi aksi ci yow na nga ko yeur te jangale wat ndax legi xam xam jeex ne ko nak li nga bind ci man bind ko ci sun borom lolé nang ko def mou lay séré ne yow jaamu bi yalla nga buy ligéyal mustafa sallallahu alayhi wasallam te na nga xamné li nga bind mo gënal yalla mom la yalla gëna sopp ci luddul alquran ak hadith man mi rasulullah luddul alquran hadith moma ci gënal lolu señ wax nako ci lu bare bare inna kitabati ladallahi ahab mimma kathirin min ibadatin tuhab wax ci lu bare bare motax mu kawé mbolem qasayid yeb kitabati wala qasidati faqat qasaid alkiram agna ci sun borom dakoy poukere wo moy da ci bekk di wax ñi gëna kawé ci jaamam di leen wax neen xol leen sama waji li mu bind té loolu dana ko def ak yonenté yi baha bi khatti llahu kull mursali dana ko def ak jëfi sahaba ya baha bi khatti fi'al as-sahbi dana ko def ak nit ñu bax ñepp baha bi khatti ibadallahi as-salihin llahu mukhzi llahi dana ko def ak kurelu yalla ba gëna kawé señ bi wax loolu lepp wax nako motax mustafa sallallahu alaihi wasallam yonte bi day bekk ci mbindum seigne touba seigne bi wax na ne sumay bind rasulullah day muñ idha katabtu tasama al mukhtar waye dafa wax ne mbind mi nak mo raw kenu ci iblis kitabati tubashiru al musaffa'a wa inda iblis tafuqu midfa'a leleg seigne bi wax ne rasulullah wessu na muñ waye day xaqtaay adhak rabbi ya rasulullah bi khatti al mughzi adu wallahi motax mu yingal kholi anbiya yeb hajat qasaid qulub al anbiya ma al malaikati inda rabbiya di yingal ni
yanu aras mu malaika yi gëna kawé hajar qasaid qulubal hamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala di yingal xol yi malaika yeb hajar qasaid hajar quluba jumlatil amlaki qasaid bi nuridil aflaki di yingal mbolem kureeli yalla yu kawé yi yi nga xamni ñun xamuñu sax ñum do ndax wa ma ya'lamu judud rabbika illa hu niko sun borom tabaaraku ta'ala hajat makatibi qulubal jundi wa dhikruhu al-hakim kanzun 'indi lol señ waxna ci lu bari bari ba ag ci nit yalla yep yu baxi te amu cer ci yalla mbinum señ bi day yingal sen xol kep ko am dara ci texe itam mbinum señ bi dana yingal sa xol yingatu mbekte ak magal non la ko non lon lay deme lol señ bi waxna ci lu bari bari ba ci aras mu magma señ bi waxna ne da ko yingal diko beglo yingatu bi liñ ci djublu moy beg arab yi buñ waxé né fulanun ihtazza lil marakib lil makarim dañ ci djublu né irtaha ila al makarim begna rek magal nako jox nako ciir gis nañ sayyidna muhammad waxone né sa'd ibn muas bimu genné aduna ihtazza al arsh an al arsh ihtazza li maut sa'd ibn fulan ibn muas kon motax ñu gis murid yi tam di beg ci mbindum serigne bi bamuy jeexital ci ñom jeexital bu ñepp gis way kesse rek day jeexital ci doom adama rasulullah sallallahu alaihi wasallam bu massa di dem ñu yor ay gilem amna waju ko da womatal gilem yi ku ñu wax anjasha bu massa di womat day wayanto ay way ñu gis gilem yi dañuy yok seeni jeego te gilem yi ci la soxna yi da war mujj yunente bi ne ko rifqan bil an bil qawarir ya anjasha benen riwaya ni urfuq ya anjasa wayhaka bil qawarir kon nak binum seigne touba mi nga xamne yoonte bi ali sallahu alayhi wasallam rek gis nañ way jeexital ci mom ka'b ibn zuhair kérok bamuy tuub bind qasidam gogey banat su'adu fa qalbi al yawma matbulu mutayyamun nithraha lam yufda makbulu bam ñew wax ko ci jakka ji yoonte bi da futti mbubam jox ko alayhi sallahu wasallam gis nañ seigne bu mag bi cheikh sidiya baba babul cheikh sidiya kérok bimu wax né bimu waxé né yarda idha jaratil umur musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha la tahjubul asbab anhu haqiqatan intaha fi dhulumatiha man taha señ bi dafa wax né al ana madahana di ci bekk mom señ bu kon way day jéxal ginaaw nak way ñeneen ñoy jéxi dal ci mbinde fi rawati na waxi señ touba gi nga xam dafa wax né mom qawli qawlun yukhjilul marjana والدر والياقوت والسجان الى مالكي قد قدت في خدمه النبي عجيبا دها من قد سما في لغاته واخ جو خامني نخير بي كو موسود نخير اللغه العربيه من سولوكو اكسبليكي من نيو لوكو واخ باغا ديكو موتاخ يوم القيامه بون ديمي حور العين يا جيجن ادي ني غنا كاوي دنجكو فاي وايانتو ديكو جان جان مو نخ ديكو داج وبحروفي tatagna alhuru waxna ko batay min mo xamni lepp nga ci xam xam yepp nga ci itam damay baña guddal maqamay itam señ bi neena mi ngi ci motax jeexit ji mi def ji señu tarbiya bu matup señ limi def ci talibe non la mindum señ bi di def ci ab murid kitabati faqat shuyuq at-tarbiya akitabati faqat shuyuq at-tarbiya wa kull khairin wa shuyuq at-tarqiya توصل اقلامي الى الله عابدا لالن دي وما قصدتال داك جوخ سيدي حدي داي وي داك كو جوخ نانكو جيرجيف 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 سيني قصدتال داك جوخ جيرجيف جيرجيف سيني بامباي ديفات ناكو ادي دنگ ادي سيني توا نين ديفل ماكو اك نيان تي نيانال ماك سامو خريت بي سيني بامباي نيم واي فوفو امنا بن سيو سيو موي سيني مي وخني بندم داي اغال تي يالا واي عابد لاي اغال توصل اقلامي الى الله عابدا ndax ngeureumul yalla da ci ne lolou lepp señ waxnako motax mu nek xar bax ci yunus bi alayhi salatu wasalam qasaidi min mu'jizatil muntaqa qasida nak minum señ bi buñ ko waxe lima don wax lepp señ bi aqlami lay wax ak khatti ak kitabati moy lepp li señ bi bind da ci dug yi señ bi bind nak ñaari xaj amna ci lo xamni walu xam xam la amna ci lo xamni walu tuddu yalla la walu xam xam yi nim waxe ci walu tuddu yalla rek non la ci waxe yabussu ulumad din khatti mujaddidan
لنهج النبي بالخط إذ رسمه عفا موي مندم دا ييسال الإسلام دي ييسال نيروم يونت بي صلى الله عليه وسلم كتابتي تبين الفروض وسنن الذي كفى تمريدا day yeesal farata yi ci l'islam ak sunna yi ak mbolam li ma taxam ci diine day wone itam sunna yunus bi sallallahu alayhi wasallam leer nañ ci sa kanam hadiyatu rabbi qad hadatni wa sufiyat wa khatti yuril gharra dal khusi wan na'i yabuthu fi sunnatihi khatti al funun waxna ci lu bare bare day dundal l'islam mom mom binum señ bi rajawtun qiyad al hizb lillahi wahdahu bi khatti alladhi yahya bihi khayru islami ngën ci l'islam ngay xamé ci binum señ bi di dugal na xam xam bo xamni mom la sun borom wax ne ayatul bayyinatun fi suduril ladina utul ilma dana may nit ki xam xam bo xamni fa sun borom lay bawo lastu akhudtu ghayra bathil ilmi fi sadri dittina bi kulli dun wax na ci lu bare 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 xasiira xam xam nak barina señ bin na ci tawhid mawahibul qudus faydul ghani al mughni jazbatu shighar bu def ko bin na ci jawharun nafis tasawwurush shighar نهج الحقيقه بودي تاسو بن تي مسالك الجنان ملين الصدور منور الصدور مغالق النيران اك يينن اك يينن بودي حكمي اك دنكان يي بن تي نياري مجموعه يي نيو خم بو ماك بي اك بو ندوبي اك ديوان سلك الجواهر تي بوفم بودي تي والو تگيني اك طالبه بن نتي نهج قضايا الحاج فيما من الادب المريد يحتاج بودي تي حديث يونت بي صاح بن نتي نفائس الدرر في كلمات خير البصر ام يينن حد way nak ak mbind mo xamni tuddu yalla la mo li wax ne kitabati dhikrun wa shukrun wa sadaq xet tuddu yalla yep nek ci mu ci tag yalla diko ci fataliku diko kagn diko tuddu di tuddu may yiko yalla defal diko ci sante di julli ci yonnte bi alayhi salatu wassalam mom sa wax na danaka sama mbind mepp julli ci yonnte bi la ndax señ bi dafa togo fum tudde turu yonnte bi faw mu julli ci mom dogo jall lu wax ji jege faw mu julli ci mom dogo jall ramat qasaidis salata was salam lidil mazaya fi jawami'il kalam lim bind ci tuddu yalla ak tag yonente bi barina bude tag yonente bi man nañ ci tuddu lu melni muqaddamatul amdah mawahibun nafi' jasbul qulub jalibatul maziyat ak fathul fatah ak futuhul mukarrim ak ra'iyya ak mimmi ak nuniyya yi ñu xam yu bare bare bude julli ci yonte bi mom barina te mom la talibey sax gëna fonk du am soro ngi non ndax julli ci yonte bi dafa bari lu ci ne yonte bi wax na ne ku julli ci man ben yon yalla day julli ci yow fukk yon ya man yaqudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniru bir dir julli yalla ci ben ci jam ben yon rek upp na ci nun waxuma nak fukk yon yalla julli ko ci yow señ bi def na julli ci yonte bi lu bare bare muqaddamatul khidma biñu xam ak nuru darayn ak jalibatul maraghib fi ajilin ka ajilin lirraghib ak mafatihul bishr wal amn wal janna fi salati wa taslimi ala muqimi sunna ak lu melni taysirul asiri fi salati ala al bashir al nadir ak lu melni ad-durr samin fi salati ala al nabi al amin ak lu melni fathul ghaffar fi salati ala mahil awzar muy dem bidayatul khidma muy dem adam bin na ci lu bare bare mu am nak ben mbir bu am solo bu mata baye xal moy mbindi señ bi kenn waru ci baye genn wal dina ko misal ci budon auto gas wal bi koy doxal moy tuddu yalla yi ni jalibatul maraqib yi ñu waxon legg yoy mom moy li duy sa xol ci gas wal bo xam moy tax nga mëna dox ci yoonu yalla te doxu bi dox jëm ci yalla doxu xol la waye auto faaw mu ami lampe yu koy nital yoon wi lampe yoyé moy xasiri xam xam ye boku jëngul ci lendeem ngay leen tañ tañ fu ne man nga fa dug ab auto itam faaw mu am chauffeur bo xamni mokay gëdé moy sëriñ bi nga xamni faaw nga jiblu ci mom lélék mu jubanti la déllo ci la ci yoon wi bo naray dem fénal motax minum sëriñ bi lépp lañuy massé japp lo ci mënta jël itam nga wormal ko té yalla rek tax ak jëmm sëriñ bi budé xassiri xam xam yi mom dañ koy jang ngir nga xamé ci yoon wi dima ko waxé budé xassiri tudd yalla yi momit nga diko tudd yalla té bolé bok téggini tudd yalla ak jang qasida rek dafa am ay teggine manako gatal ci misal bu gat moy qasida yi moy dundugu ruh sunu ruh yi tuddu yalla yi nek ci qasida yi mom lay dundé moy lekkam gi gëna neex ni ki nga xamné sun jëm ji sun jëm yi dañu am luñu dundé moy ciéb yeek ginaare yi ñu xam
ku ne xamna ne boy lek faw da nga war raxay loxo luko may da na microbe yu ne sa loxo yo xamni bokale kale man la jural jangoro yo xamni ken xamut fum la jeme xassida yit nonu bokoy jang war nga lap set set yep nak say sep say cer set say yaram set li nga sol set fi nga tok set ku ne xamna ne boy lek faw da nga war wax bismillah seigne touba wax ne boko waxul shaytané moy bokko yow xewal gi lolit man na taxaw taxaway yene ci boy jang ak tewlu serigne bi def ci yité lolou mën ta ñak ci kep ko xamni bëgg ga jarañu ci jangum xasiré lek yi ñu xamni té muy dunu suñu jëm yi ku ne xamna né amna quantité bo xamni mëno ko wéssu boko wéso mu indil la ak fër ak yenen mbir bindum serigne bi non la mel amna ci yo xamni do manam la ca né ci xéeti katana yoy bo jëlé lu upp man nga gawa dem ta sa dem sax jotu man nga def nenen wax da la duy ci bëgg serigne bi ak bëgg yalla ko yonenté bi lo xamni yow mënta fën ci saw lamiñ nit ñi nga dëndal dëggal mënu ñu ko xam dañ lay mujj classer ab dof rek ko xamni bokku ci nit ñi te fekk sori ngoko lool sax nak le waji wax ne majaninu lakin in sirr jununihim gharibun ala a'tabihi yasjudu al'aql amna ndof yo xamni xel day sujjot fi seen kanam di len magal yalla yalla boole ci goga ndof waye nak goga nek fi ci nit ñi mom mo gën motax jël ci quantité bu yem bu doy lek yi tam ni ngeen ko xamé kenn ku ne ak lek nga xamni mo deppok ruhaniya mo deppok jëmam amna ño xamni man nañu lek ciép ba amna ño xamni ciép baxul ci ñom da len di faat xassiri non la mel kenn ku ne bo yag jëflante mom da nga xam xassiri gi nga xamni mo deppok sa ruh mom nga gëna djublu mom nga gëna bëgg nga tan goge nek ca go ci japp rek insha allah taala ta selal ko da nga ci dajje mbollem li señ bi digge ci khassida insha allah taala te di ci am yeenay terbiye wu itam ci señ bi ndax señ bi wax ne wa bi kitabati ya rabbi rabbi kullu mutali'in li wajhi rabbi nima ko waxon ci ñeul ben gi tam lepp lo xamni da juyok li nit ñi mëna dégg mënta dégg nga tiyé ko té bañ ci wax loolu señ bi diglé ma nga ca majmu'u fi ablad bobé señ bi wax na sax né luma wax rek amna wétu xel buñ ko mëna dégg yasurruhu khatti walan aqula illa alladhi haqqan bada ma'qula loolu señ bi wax ma ñew kon ci khasira wa kana haqqan way melna né waxtu wi jenn señ ibrahima wa kana haqqan neen ko xamé juroom min insha allah ta'ala wa kan haqqan sa lima ci don wax lepp seigne abdou khadir wax nako xam ngeen ne qasida la go xamni seigne bi da ko way ci jamono bo xamni ay jafé jafé mo amone fofé ci mauritanie ba fa touba bi duggé te ñenn ci kilifa ya don xex ak ñom am ku ñu wax sultanu murakosh non la ko cheikh mohammed bashir waxé ne day dajalé julit ñi ngir ñu xex ak touba bi mer ci lolé wo len señ bi sax neena mom cheikh mohammed lam djob dagana ci minhul miskiya neena mom ca ñettu abbi dajale won ca la bok tartar yoyé ak xataay bobé ak metit wowe ci la ko señ bi wayé bim koy wayit amna kuñu wa abdullah ibn ayyi mi ngi faatu ci atu 1910 cheikh mohammed lam djob dagana leela mu tudde ko abdullah ibn abihi waye melna ay mbokam abdullah ibn ayyi lañ koy wax Abdou Ibn Ayyi machallah borom xam xam lu bu mag mom la señ bi doon nafila lo julik nafila ci koor moko da defal señ bi ba nim faato mu jël mbokam mi nga xamne doomi bayam la muy as-sajjat diko ko julilo diko ko jitelo Abdou Ibn Ayyi momu mo gënt señ bi way qasida go xam da ko teunké wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin bamu xeye suba fekk da doon siyar ci señ bi bimu ñëwé mo ngi ñim andalon mu wax serigne bi ne ko big de dama gënt nga way qasida go xamni dang ko teunké wa kana haqqan alayna nasrul mu'minina di ci fagul julit ni wuñi ku ñakare serigne bi ne ko xaaral ma ñew dugg ci biir gënël ko qasida gi cheikh mohammed lam djob daga cheikh mohammed al bashir wax na ne cheikh mohammed al bashir wax na ne abdullah ibn ayyi mom moko netti bopam nenako mom ben wayon nako ñeek nuy ñew te lol dara gënu ko nek xarbaax wala bok bam duggé ci bir labo talif té digënté mom talif lu toll non xaju fi mom
noni la diké muy qasida wuñu ñakare seigne touba teunké ko ñetti aya ben aya bi moy wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina ñetti yon lako baamu doga indi benen aya moy fastajaba lahum rabbuhum doga indi benen aya fastajaba lahum rabbuhum ñaar yon lako baamu doga indi fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'maluna ben yon lako teunk way teunké ko mu jéxal khassira gi mi ngi ci diwanul fulkul mashhun mi ngi ci itam diwanul fuyudat ar-rabbaniyya al-mutarraza bil a'wam was-shuhur serign ben ko waye fani wax al muray'a gëna siwe ci shahwatul ma nit ñi sun fi gën ko xamé ci xumaak señ ba ci ñaarelu atu ganar la fa dem muy baksasin tolok 1904 boba alawiyuni ñoko mom fimna ni dañ ko set tuwa bi dañu set li wat suuf sa ñeneen ko mom fina ni jamono jim ko way moy fukki fan yi mujju ci wéru koor ci lako way ci atum junni ak ñetti témer ak ñaar fuk ak ñett tolok 1905 moy bam ñewé fofé rek ba ci dewen ci lolu juñu lako ci xati degi najaytu rabbiya bi shahri ramadan shahri al amani wal munaw wal faydan qasid ak sante yalla la itam qasid ak sante yalla la jitu bi dal khasidi shakiran laka bihi wa qablu liyaqut fadlaka jintu qasidati tihi shukura wa lam tazal ya maliki shukura ci bir qasida gi waxna ci lu bari waxi sante ma jeexale ko lo xamni ñu bari jappu wuñ ko sama class gi da nañ ci jum lu bari bari may waxne faraqtu jumlatan min al mubah liman kafani yadawi al mubah ashkuruhu wa qadali abdala abdal fofu moy jumlatan min al mubah nen dama tekkali kok lu bari ci yo xamni yalla da ko daganal mo muñ ko deddu ko ngir yalla yalla wortel mako nak yeneeni mbir yo xamni subhanahu wa huwa al karim wal hamid wa kullu man lam yahwani fa huwa kamil xeyna do ci mbir mom da bako leg leg sax cyant gi leg mu sante yalla ci xewalu mustafa sallallahu alaihi wasallam moy yonente bi الحمد لله بالانتهاء على ابن عبد الله ذي البهاي سيني توبا دا جابي وون ني يورنتي بي خيوول لا كو خامني دا بوك تي ني ورا سانتا يالا امناي جاغلي تام موم قصيده غي موي جيمي قصيده غي مان داماي تيخالي نيت ييغي نغي سيني بي ديكو واخ تي قصيده غي امنا تي يو خامني سيني بي كيسه موكو موم امنا تي يو خامني تي بير قصيده غي لا ني ام تي يو خامني كيكوي جانغ لاكو سيني بي فاغول فو غيس مان يقراوه fofu kiko jangala way leela nga gis ko xamni lo xamni mom señ bi kesse moko mana mom ja'ala mithla al anbiya niyyati lolou ku jankasi de nga am dug ci lolé ya man jami'a ya man ujura rusul ya man wahabtali ujura rusuli wahabtali kun fayakun lolou waxna ko batay lolou mom du ku jankasi am ko zintu qasaida taduru bayna al arsh wal kursiy tamhul mayna lol kon jimmi qasida gi cialane moy def lol jintu qasaida taduru rasida kullu muadil lil jinani qasida amna qasida yo xamni dañuy fuklu ñi def lu bon di jeflante ak ñom di xex ak ñom badanel len xam nga lolum mom kon qasida ge kon dafa am ñetti xaj jimmi qasida wa kana haqqan nak señ bi dajay wax ne as'aluhu kawnatihi al qasida khariqatan li adal mufira moy qasida la waam qasida xar bax la amna netli buñu netli dana netli mom lel waye amna netli buñu netli bo xam señ bi waxane mbollem jam jigen gis ci aduna bi jëmmi qasida gi moy kiko sabo lolou ginaaw khariqatan li hadal mura moy jëmmi qasida gi dafa am jëfi bopam amna ci lo xamni ki jangalako señ bi fagul moy munna ala qari'i dhil hurufi bima yafuqu dhann min ma'ruf moy ki koy jang yalla nako yalla defal luy kawé ñortam waxtu woné té bir qasida gi señ bi wax na né ñaanu ci luñ ko mayul wali taqudu su'la waqta talabi wal señ bi wax nako budé madmunu qasida gi moy li nek ci bir qasida gi lim lambo lolou lu bare bare la manen ci tuddu ci lu gatt rek moy señ bi da djublu yalla ci ñeul ben gi
ñaan ko mu teggil ñakare ak metit ak tis yi nga xamne mo nek ci julit wajjahtu kulli bi hamdin wa shukur ila waliyil mu'minina washakur kun ya waliy ya qadir ya nasir lil mu'minina innaka al hadi al basir cha gam jikko way da waxone adhib li ghayr al muslimina kull man laysa yakunu musliman ya zaman moy yow sunu borom mi man lepp mana dimbele dama bëgg nak nga jappalé julit ñi mbolém julit ñi nga xamné duñ ay julit té leen téggi ciona nga dakk leen bañ sori leen bi ñëwé ba ñëréem yakarna té soxna yi wa barsakh yi daan ko jang fu wétam mom kessé mu ko da féké ci la leen ko da baamulo wax leen né da ngeen wax né azhabta fawran li siwana kullaman laysa yakunu mu'minan ya zaman azhabta fawran li siwana kullaman laysa yakunu musliman laysa yakunu muhsinan ya zaman moy fe dafa won azhib moy dakal fi dafa woné dak nga ba nopi mom dama jox lolou day nurulu yok qasida gi waye batay day taxawé iman islam ihsan ben alif gi rek la batay wa kana haqa alif gi rek la mo fa ne batay qasida gi yokul ci bir qasida gi señ bi saxal na ci ne leppam yalla ko mom malaktu rabbi maliki kulliyati hali lahu ka amali wa niyyati leppam yalla ko am ay yeneem ay jeufam ay ahwalam yep yalla ko mom lako jox liman lahu kulliyati ibada hamdi wa man khalafani abada qultu lahu kulliyati fil alan wa sirri wa huwa liqad walani ci bir qasida gi waxna ci martaba liñ wax wahdatu shuhud te nit yalla yag ko wax moy dem ba lepp lo gis di ca gis yalla moy di la mu lay fatali yalla waxu ñu ngene nga gis mbir mom moy yalla moy dang ci gis yalla man wax ne huwa alladhi lam ara ghayrahu wala arahu fi shay'in hada wa nawala mu tawhid bu sel bo xamni mom la mujjele ci muccu xasse rek wax ne akramani bi qul huwa allah ahad rabbi wa lam yakun lahu kufuwan ahad motam wax ne man walu bokale yalla ak nafiqati sik yoyu dama ci set wetti mom barani الإله من شرك ومن كل نفاق وسعادة ضمن ديغلي نا يتام ني نونيت نان موي تي گم يالا بوليكو دي جيفي سانتاني تي بوليكو احسان بالله امنوا واسلموا مع ولتحسنوا لوجه باق قمع قصيده دي تام جولينا تي يونت بي عليه الصلاه والسلام فان وير يونا ñaar فوك جوروم ñent مو نيك تي واي واي بو تي بوله ترجمان دي دا نا مات فان وير ñett تي ci ay jul fan nga rek ñaar yo xamni julli ci yoonte bi alayhi salatu wassalam ndax fu mu ko tudde rek julli ci mom ya hayyu ya qayyum salli bi salam ala alladhi jaa bi ahsanil kalam salli ala alladhi jaa bi ahsanil kalam salli wa sallim wa taqabbal dal kalam musalliyan musliman ala annabi bashiri kulli aqrabin wa ajnabi taslimu baqin la yazalu samada ala annabi wa ar-rasul ahmada ابقى سلامي الكريم الصمد على النبي وسيلتي محمد على النبي وسيلتي محمد ابقى سلامي الكريم الصمد واخجل نخت تيمو لا يوخ تگنا سي يونتي بي باتاي تگنا سي يونتي باتاي هو الشجاع هو الشفيع وهو الشجاع بهم محض الظلم والاوجاع نبينا المختار خير الانبياء هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب واخنا نيتام ني bim koy bind wala bok buy bind rek waxna ci bir xasse buy bind yonente bi day bekk yasurru khayral alamin qalbi alayhi taslima muslim waxna la itam ci bir xasse gi ne yonente bi mo sakku ci mom mu nek khadimul mustafa sallallahu alayhi wasallam ala alladhi talaba kawniyal khadim lahu salamatil bariyatil khadim waxna ci itam ligey bi mi ligeyal yonente bi alayhi salatu wasallam waxne mom kesse nak dong lay ligeyal rafa'tu khidmati ila al wasila rafa'tu khidmati ila al-mahi samad waxna ko lu bare bare waxna itam ne ligey bop makoy ligeyel mo def mbekti sama xol mo xamni da fess del sama xol mbekti mu reey ci ligey gi may ligeyel mustafa sallallahu alayhi wasallam khidmatu khayril alamin ahmada alayhi taslima karimin humida farahatil qalba wa nafsi tayyibat wa bi makarihi li ghayri dhahab waye waxna itam ne mbek momi mujjina sun borom sotil ko mbekti mu reey ndax da ko def muy خل وحب وخديم فرحني الأكرم تفريحا يدوم بأنني خل وحب وخديم وحنا تي بير قصيده غينا يالا نونغنا مبولم دو مسا جيف جيفلكو يالا كو يورنديم وحنا تي قصيده ايتام ني يالا دنك نكو القران اك حديث اك مبولم خم خمي ديني
سن الحديث والفروع كالكتاب عن الذين امتنعوا من المتع رافع برفع الكتاب والفروع مع الاحاديث الصحاح دا برو تكتي نك ني اعطيتني جميعا دون سلبي جخنا ما يوي ييب تي دوكو نونغوتي ولي تقود سول وقت الطلب فاتي ووتي تام خيتو يونت بي عليه الصلاه والسلام نيانال نا لين با تاي اوصل لكل مسلم ومسلمه مالس والكل يكف الظلم مو نكتي بو نيك با بام نيك واي بيم كو مودي موي مسرات يا من كفان الظلم لكل مؤمن وكل مؤمن اوصل بشارات لصف مدمنا مد لكل محسن ومحسن اعلى بشارات ترى مستحسنا وجه لامه رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من متى يقول كن يكن يا من يكون من لم تكن ناجيتك اليوم بحمد وشكر في المؤمنين يا ولي يا شكور نفعتنا بافضل الايمان فلتنفع الجميع بالامان ما نجي دغلو باخ باخ لنا وقت وي اك دغلو اك دغلو اك دغلو ماغي توب باخ دي دغلو خليفه يي سي سون غيناو سيغن ابراهيم نين دغال ما لي ني جوخ ادي نين دغالاتال ماكو سي ديغي بالا ما في جوغي دين ما نونغ لون دغ لي ني داج لنيو كو دغ سي ديغي دغ نونغ نيل واو da ma ko def adiyé señ touba da mel mourdié la ko def dama ko defat adiyé señ touba ci